أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الواحد الأحد الفرد الصمد القائل في محكم تنزيله: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة وهداية للعالمين، سيدنا محمد القائل: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko jàmm. di nuyu rakkam Sëriñ Maodo Sy Dabakh, moom it di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko sutura, dolli ko jàmm. di nuyu Sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz, di ko ñaanal yàlla mu dolli ko kartanal, dëgëral ko. tabarakallahu, mu mel ni mbokk mi fi doon waxtaan démb mu ngi doon wax ak ñun ci fadailul Qur'an, nga ne li nga xam ne moom la alquran lamboo. tey nag dañuy ñëw rek continuer li nga xam ne moom la doon wax ci li nga xam ne mooy fadail tilawatul Qur'an, nga ne li jàng alquranul karim. bu ñu demee ci alquran, borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne: inna alladina yatluuna kitaba allahi wa aqamu alsalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun shakur. borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne ñooy jàng téeréem bu mag bi di alquran, di taxawal julli, waaye li nga xam ne moom la leen dénk ci wërsëg ñu siy génne di ko dépassé te yàlla rek tax, di ko def ci lu feeñ ak lu nëbbu, nee na ñooñu ñu ngi yaakaar amul payoor ca yàlla, te payoor googu du neen, ndax yàlla nee na ñooñu danaa leen fay. ñoom ñi nga xam ne ñooy jàng téeréem bu màgg bi, di taxawal julli, di génne seen alal di ko dépassé si yoonu yàlla, yàlla nee na ñooñu danaa leen fay, te du ma yem ci pay ga, dama leen di fay ba noppi dolli leen, li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne: alaykum bil qur'ani fa innahu shafi'un mushaffa' wa mahilun musaddaq man ja'alahu amamahu qaadahu ila al janna wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an nar wa huwa ad-dalilu yadullu ala khayri sabil. sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen taqoo di jàng alquran, ndax alquran mooy shafi'un mushaffa'. ëllëg moom la yàlla di rambaloo, mu ñëw moom alquran ramb ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng. moo tax mu ne: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi.
sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen jàng alquran ndax alquran ëllëg yawmal qiyam day ñëw ramb ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di dénk ngeen taqoo di jàng alquran ndax moom mooy shafi'un mushaffa waaye mu teg si ne mooy maaxilun musaddaq. moom alquran ëllëg day sol bëbëg avocat ca kanam borom bi tabaraka wa taala di défendre ki nga xam ne moo ko daan jàng te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg moom alquran yow mi nga xam ne yaa ko daan jàng lépp lum la layal sa kanam borom bi tabaraka wa taala borom bi daf koy dëggal. sallallahu alayhi wa sallam ne alquran man ja'alahu amamahu qaadahu ila aljanna. nee na alquran boo ko jëlee teg ko sa kanam dalay womat yóbbu la ba biir aljanna waaye nag wa man ja'alahu xalfahu saaqahu ila annar. nee na ku jël alquran teg ko ci sa gannaaw nee na alquran màng la nga jëm safara. kon nañ jël alquran teg ko sunu kanam mu womat ñi yóbbu ñu aljanna wëttoo jël alquran teg ko sunu gannaaw ndax bu boobaa daf ñuy màng jëmee ñi safara. alquran kenn du ko desal gannaaw ca kanam rek. sallallahu alayhi wa sallam ne wa huwa dalilu yadullu ala xayri sabil. sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran mooy tettal bi nga xam ne dafay tettal nit ki teg ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub. alquran lépp loo xam ne ñu ngi koy tudd ci làmmeñ alquran mooy li ci gën. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon wa fadlu kalaamillahi ala saa'iri alkalaami ka fadlillahi ala xalqihi. sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ngëneelu waxu borom bi tabaraka wa taala ci yeneen wax yi nee na mu ngi mel ni ki ngëneelu yàlla ci ay mbindeefam. ngëneel gi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala am ci ay mbindeefam ngëneel googu ni mu mel nee na ngëneelu waxu yàlla noonu la mel ci yeneen wax yi. moo taxoon waykat ba ne afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi kada rawa a'immatu alqiyaasi. waykat ba nee na woon lépp loo xam ne lu ñuy jàng la lépp lu ñuy wax lépp loo xam ne dañuy jël alal di ko ci dépassé nee na alquran mooy li ci gën. jàng alquran ci kanam nit ñi ñu lay déglu nee na lool mooy li nga xam ne moo gën. moo taxoon Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu doon wax ci ngëneelu jàng alquran mu ne benn xaraf ci alquran nga jàng ko Seydina Cheikh Ahmad Tijani nee na yool bi nga cay amee nee na kenn mënu ko lim kenn mënu ko takk. bal cheikhuna qad qaala kullu xarfin min alqur'ani ma lahu min wasf fa faddalahu ala alkalaami mutlaqa sarraxa bihi cheikhuna muxaqaqa. Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu wax ne man qara'a alqur'ana fi salati alfardi falahu bi kulli xarfin mi'ata xasana wa in kaanat naafilatan falahu bi kulli xarfin xamsuuna xasana wa fi gayri salaati ma'a alwudu'i falahu bi kulli xarfin xamsatun wa ishruuna xasana wa fi gayri alwudu'i falahu bi kulli xarfin ashra xasanat. Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu nee na alquran boo ko jàngee si jullik farata nee na benn xaraf bu ne yàlla dana la ci bindal téeméeri tiyaaba. benn xaraf nga jàng ko ci jullik farata yàlla bindal na la ci benn xaraf boobu téeméeri tiyaaba. nee na bu dee jullik naafila la xaraf boo jàng yàlla dana la bindal ca xaraf booba juróom fukki tiyaaba. nee na su fekkee ne nag du julli farata du julli naafila
yow daal danga jàpp njàpp lu sell tabarakallahu nga daal di ubbi sa kaamil di jàng alquran Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu nee na yàlla dana la bindal ci benn xaraf boo jàng bu ne ñaar fukki tiyaaba ak juróom su fekkee ne nag du julli farata du julli naafila jàpp woo am nga ngantal njàpp tabarakallahu di jàng alquran Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu nee na yàlla dana la bindal ci benn xaraf boo jàng bu ne fukki tiyaaba loolu mooy dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis ne man qara'a harfan min kitaabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin aqul alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon ci hadis ku jàng benn xaraf ci téere bi yàlla bi nee na yàlla dana la bindal ci benn xaraf boobu nga jàng yiw woowu noonu dana la ko fulal bam di fukk sallallahu alayhi wa sallam nag ne la aqulu alif lam mim harfun waxuma ne boo ne alif lam mim ñu ne la am nga benn xaraf walakin aqul alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarf li ma wax kay moo di ne yow mi nga xam ne yaay jàng alquran boo ne alif laam miim bindal nañ la ci alif boobu nga wax fukki tiyaaba boo ne laam am nga fukk boo ne miim am nga fukk boo ne zalikal kitaabu zal gi am nga fukk alif nga am fukk laam nga am fukk tabarakallahu loolu boo ci jàngee kaamil bi ay milliards ngay dajale limu darajay aljanna yi mu ngi tolloog limu tabarakallahu ayay alquran yi moo tax ëllëg yawm alqiyam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yuqaalu li qaari'i alqur'ani yawma alqiyama iqra wa rattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawma alqiyam ki nga xam ne moo daan jàng alqur'an dañ ko naan jàngal sa alqur'anu borom bi jàngal sa alqur'anu borom bi tabaraka wa taala comme ni nga xamee ne noonu nga ko daan jàngee ba ngay nekk ca aduna iqra wa rattil kama kunta turattil fi dunya jàngal alqur'an comme ni nga xamee ne noonu nga ko daan jàngee ca aduna ndax kat fa ngay dëkki sa aljanna mooy aaya bi ngay mujjee jàng ci alqur'an bu fekkee ne fukki aaya nga mokkaloon kon yow xamal ne yaa ngi dëkki ca fukkeelu daraja bu fekkee ne téeméeri aaya nga mokkaloon xamal ne yow yaa ngi dëkk ca téeméerelu étage sa aljanna boo mokkaloon kaamil bi yëpp nag yow kon yaa ngi dëkki sa aljanna ja nga xam ne mooy aljanna ja gën a kawe kon tabarakallahu nañ gën a fonkat alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis boo xam ne sayidna abu hurayra radiyallahu taala anhu moo ko solo sayidna abu hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis ne man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyukrim ahla allah qila ya rasul allah hal lillahi azza wa jalla ahl qala naam qila man hum ya rasul allah qal ahlu llahi fi dunya alladina yaqra'una alquran ala man akramahum faqad akramahu allahu wa a'tahu aljanna wa man ahanahum faqad ahanahu allahu wa adkhalahu annar Seydina Abu Hurayra radiyallahu taala anhu
nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla gëm bis penci na ngay teral ñoñ yàlla. bi mu waxee lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yow yonent bi ndax yàlla dafa am ñoñ? sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw yàlla am nay ñoñ de. ñu ne ko ñan ñooy ñoñ yàlla? sallallahu alayhi wa sallam ne leen ahlullahi fi dunya alladina yaqra'una alquran. mu ne leen ñoñ yàlla gi njabootu yàlla gi ci àdduna ñooy gaa yi nga xam ne dañuy jàng alquran. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam nag ne ñooñ yàlla ñooñu njabootu yàlla googu nga xam ne ñooy jàng alquran ku leen teral yàlla teral la dugal la aljanna, waaye ku leen doodal yàlla dana la doodal dugal la safara. tabarakallahu kon nañ gën a fonkat alquran, gën a fonkat ñoñ alquran. waykat ba nee na woon tuuba liman xafida alkitaba bi sadrihi fa bada wadi'an kan nujumi ta'allaqa wa tamassala alquranu fi axlaaqihi wa fi'aalihi fa bihi alfuaadu ta'allaqa. tabarakallahu texe daal ñeel na ki nga xam ne moo mokkal téere bi yàlla bi. tabarakallahu mu nekk dig leer mel ni biddiw ca dënnam. loolu xéewal gënut ko màgg, ndax ëllëg niñ ko waxee léegi ci hadis bi moom lañ naan iqra farattala wartaqa. tabarakallahu alquran nag boo ko jàngee des koy jëfee, des ko jikkoo. ndax kat ki nga xam ne jàng na alquran ba noppi te jëfeewul alquran joju day mel ni rek li borom bi tabaraka wa taala ne woon masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha kamasalil ximaari yaxmilu asfara. da ngay mel ni ki nga xam ne daal ab mbaam la mu ñu sëf ab téere. mbaam mu ñu sëf ay téere nag du ko jëriñoo. ki jàng alquran te jëfewoo alquran ji nga xam ne moom nga jàng noonu nga mel. kon alquran jàng ko waaye des koo jëfee, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci hadis rubba qaari'in fekk wal qur'anu yal'anu. bari na ki nga xam ne mu ngi jàng alquran waaye fekk alquran jami jàng ma ngi koy rëbbu. loolu nag mooy di jàng alquran te bu alquran digle doo jëfee ndigal, bu alquran tere doo bàyyi ay terem. mooy li waykat ba ne woon yaa xaafida alqurani lasta bi xaafidin xatta takuna lima xafidta mutabiqa. nee na yow mi nga xam ne yaa jàng alquran nga ne mokkal nga alquran, nee na déedéet mokkalagoo alquran fekk li nga mokkal ci alquran jëfeewoo ko. mooy li borom bi tabaraka wa taala ne woon wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. ki nga xam ne dafa dëdd alquran mooy yow mi nga xam ne nangoo koo jàng, wala yow mi nga xam ne danga koo jàng ba noppi te doo ko jëfee. borom bi tabaraka wa taala nee na yow sa dund danaa ko xatal aduna xatal ko àllaaxira, te ëllëg yawmal qiyaam su ma lay fang dama lay fang gumbal say bët doo gis. ndax wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsabuna annahum muhtadun. tabarakallahu xam naa dañuy yemale foofu waxtaan wi. lépp lu ci leer ci yàlla la, lépp lu ci dëng suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha. di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.